sër maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ Pape. di nuyu ñi ñuy suivre di leen ziar bu baax a baax tey dañu ñëw nag ci li nga xamante ni mooy yéet. semaine passée ñëwoon nañ ci géej. géej voilà kon xam naa bi yoon tam yéet moom sûrement am na njëriñ kon dama lay laaj yéet lan lay jëriñ ñi koy lekk daal lan la leen yéet di apporter ci seen santé. seen santé waaw parce que tam di lekk yéet di lekk parce que daf maa neex rek. baax na. waaye nga xam tam yéet lan lay def ci sa yaram. loolu tam am na solo. am na solo moo tax lu ñu bëgg xam yéet ñi koy lekk lan la leen di indil ci seen wér-gu-yaram. waaw ginnaaw bu ñu la waxee nii am na ay vitamines ay phosphore ay magnésium ay zinc. ay fer ay protéines ak calcium. ginnaaw bi ñu waxee yooyu yëpp am na li ñuy wax sélénium. donc moom baax na ci yenn xeetu feebar yu bari. mag ñi daan nañ wax ni buñ gisee ko am asma ñun la da ngay baxal yéet di ko naan. di baxal yéet di naan ndox mi. ndox moomu dañuy wax ni baax na ci asma. wala boo ko mënee di ko lekk tamit baax na. donc li ñuy wax thyroïde. wala ñi nga xam dañuy am problème mu ay waxu. wala problème mu gorge problème mu baat ak yu nekk noonu ay wala ak amygdale ak yu demee noonu. yooyu yëpp yéet baax na ci parce que dafa am iode. li ñuy wax fatiguement général yéet baax na ci. li ñuy wax stress baax na ci. ñi nga xamante ni xëy na sax dañuy dem ba nga xamante ni dañuy am problème mu cheveux karaw. seen karaw yi dagg ak yu demee noonu. nga gis ni yéet bi baax na ci. wala ñu am yenn maladie de la peau wala peau bi mooy der bi. ñagas. yooyu baax na ci. les troubles cardiovasculaires ñi nga xam dañuy am problème mu lu nekk ci dënn beeg xol beeg yu demee noonu. genre feebar yooyu dañuy wax ni yéet baax na ci. ñi nga xam ni tam même dañuy am problème libido mooy manque appétit sexuel. am na scientifique yu ne libido baax na ci. ba ci infertilité ñi nga xamante ni xëy na seen njureel demul noonu. dañoo manque fertilité. maanaam soit du ñuy am doom wala du ñuy njaboot gu bari. buñ dee lekk yéet mën na leen dimbali ba ñuy am ñu nekk lu fertile. maanaam seen njaboot di yokk daal. am na xam nga am na ñoo xam ne benn doom la ñuy am wala yu demee noonu. donc bu ñu utiliser yéet bi mën na leen a jox ñu nekk lu fertile dama xam dinañ am ay doom. donc dina joxe énergie. ci yaram maanaam nit ki dina tax mu nekk actif ak yu demee noonu sawar. baax na ci li ñuy wax estomac aussi. trouble de l'estomac. yéet bi baax na ci. trouble digestif aussi baax na ci ñi nga xam ne bu ñu lekkee ru rees ak yooyu. donc yooyu daal lañ xam ni. yéet baax na ci. mais nag ñu def benn rappel benn attention. mooy que am na ñoo xam ni. dañuy allergie. waaw seen yaram day allergie lu mel ni yéet. ñooñu tamit bu fekkente ni essayé nañ ko gis ni seen yaram dafa allergie. maanaam seen yaram nanguwu ko. ñu arrêté ko. parce que am na ñoo xam ni bari na ci ñoo xam ne tey. yenn kii topp na leen yenn feebar yi wala yenn ndoxu siti yi. ba nga xam ni produit yi nekk ci géej gi yu ci bëri dañ koy allergie. waaw donc loolu tamit halieutique yi quoi. waaw les ñoom luy jóge ci géej rek bu ñu ko lekkee mën nañ ay picc wala waaw loolu aussi dina nekk ci yenn nit ñi. ñooñu tamit dañ leen di wax ñu arrêté ko bu fekkente ni. c'est-à-dire il faut ñu xam ni li ñuy wax ni baax na tamit mën na indi nit ki leneen. donc ci généralité ngay wax. waaw ci généralité rek la ñuy wax. foog nit ñi comprendre aussi. donc bu ko defee nag ki nga xamante ni moom bu ko jëlee mu indil ko ay picc wala yu demee noonu daf ko allergie. wala muy jooy bët yi wala moo xam daal nu mu koy def. kooku dañ koy wax ni mu arrêté ko. mais à part bu dul loolu. yi ñu fi wax yëpp moom daf koy saafara moom. li nga wax ci yéen nag am na solo man yéen moom xaw ma woon ni noonu la riche. dafa riche voilà dans un temps daal des fois ma gis ko coppati ci lekk. su dee yéet bu xaw a dëgër la yu fenn yooyu. bu dee yéet yi xaw a nooy noonu xaw a manoo di am yi tooy yooyu nekk ci yooyu du ma ko lekk. mais bu dee yéet bu xaw a dëgër yéetu tuufa la tudd je crois. tuufa waaw yooyu moom léeg-léeg ma dagg ci lekk ko quoi voilà léeg-léeg ma ñam ko du nag lu may lekk chaque jour. mais dinaa ci lekk temps en temps. waaw bu fekkee ku ko bëggul tamit parce que am na ñoo xam ne bëgguñu yéet. bu fekkee ku ko bëggul tamit te bëgg cee faj yi ñuy wax. day baxal yéet bi. maanaam bu ko raxasee ba mu set. da koy baxal ba mu bax. ba togg comme ni ñu koy toggee. après mu seppi yéet bi dina ndox mi mu def loolu. koo xam ne lekk yëpp professeur dina baxal ndox mi di ko naanam. waaw mais pour bañ ko lekk pour faju rek daal. pour faju waaw. voilà ci ban feebar la gën a efficace loolu. waaw surtout asma moom. wax na asma moom am bëri na ñu soxla. waaw loolu xam naa ñu mu nekk secret boo xam ne gars yi kii ko partagé ko. waaw
waaw yéet day faj asma. waaw baxal ko di naan ndox ko di naan ndox mi. waaw c'est très boo ko mënee lekkaal tamit da ciy gën a baax mais pour au cas où. bëggoo ko lekk nit ki ni la dul mu ko lekk peut-être. loolu boo naa sa wàllu dund. xam ko baax na. waaw baax na. xam-xam moom loo ci xam rek. yokkute la. dëgg la moo gën umpule ko. dafa am ko ma doon woo temps yële ni dafa am jabet. waaw mun ma professeur maa ngi lay suivre mun ma bi ma lay suivre nag am ma woon feebar dara dal ko woon. léegi dafa am ma ne ko waa gis nga moo tax affaire yi baax. c'est-à-dire mooy li nga waxoon sànq rek. nit ki mën nay suivre émission yi fekk dara dalu ko. waaw. mais bis bu ko dara dalee. wala dara dal doomam wala dara dal njabootam. xam nga fa lay xamee ni émission yi am na waaw sens. fekk mos ko seetaan loo ci wax. wax kay waaw léegi mën na ko utiliser wala yu demee noonu donc moo tax waaw. kon loolu am na solo professeur ñuy fàttali rek koo ci xamante ni dafa am loo bëgg a wër ci wàllum santé loo xam jàpp nga ni waxtaane nañ ko au lieu ngay contacter professeur directement di ko laaj mën nga dugg ci YouTube bi rek nga tàmp ci barre de recherche bi feebar bi nga soxla par exemple bu dee da nga bëgg a xam lan la professeur waxoon ci cancer nga tàpp ci barre de recherche bi cancer professeur Ousmane Ndiaye wala professeur Ousmane Ndiaye sur le cancer wala yu demee noonu. En tout cas terme de recherche na ci feebar turu feebar bi bokk ak turu Ousmane Ndiaye gi bokk. su ko defee vidéo yi ñu ci defoon dana génn ci kaw nit ki mën koo seetaan. d'accord kon professeur ñu bàyyi la nga tàggatoo. jërëjëf sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu ngi nuyuwaat mbokku internet yëpp. di leen joxaat dig daje ci dernière vidéo bi. incha allah.